alhamdulillah a'udhu billahi samina alim minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nuyu ñëpp di nuyu mbokku internet yi nga xam ne ñoo ngi suivre jamono ju ne ci réew mi ak bitim réew di xaasal nuyoo nag ñi nga xam ne ay soppe lañu jamono ju ne ñoo ngi topp suñuy vidéo tey ñu indiloon leen benn secret boo xam ne luy faj bët yu metti ki nga xam ne ay bëtam day xonk lool waaye ànd ak di metti wala sax xonkul fu ne bàcculu na fa waaye saafarawul hôpital dem na fa saafarawul ci kàttanu yàlla secret bi ñuy bëgg a joxe bu ko nit ki defee dana ci gis tawféex bu ci ànd ak yaqin nag ndax innamal a'malu binniyaat waaye balaa boobu rek ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo ngi jot nañ vidéo yi di ko seetaan ñu abonné ci chaîne bi ndax loolu danañ dimbali waaye it ñu wéy di partager vidéo yi dimbali ci jaamu yàlla yi waaye it ñu aimeen ñu vidéo yi ndax loolu dina tax vidéo bi tout le temps mu nekk à jour incha allah loolu it danañ dimbal ci suñu liggéey bu baax a baax waaw bu loolu weesoo it ñuy wax ne ñi nga xam ne bëgg nañu listaxaar ngir xoollu seeni mbir bu ñu wootee ci numéro yooyu numéro Sénégal bi wala Maroc bi incha allah danañ jot ci whatsapp bi surtout waaye it ñi nga xam ne soxla nañ ay càngat wala xam seeni sarax wala ñi nekk ci relation yoo xam ne sëy yu bari problème ci kàttanu yàlla buñ ci jëflanteeg nit ki dana ci am tawféex ak ñi nga xam ne dañoo yittewoo ci wàllu faj yenn feebar yi ba ci lu mel ni ki tële ndoxu siti incha allah kuñ ci jëflanteel danga ci gis sa bopp bu baax a baax incha allah waaw secret bi nag moo di nit ki bu fekkee dafa amee feebaru tawatu bët yoo xam ne day metti lool wala sax mettiwul dafa xonk rek na jëfandikoo secret bi ñu koy wax mooy na xool nit ku sell ku mun bind mu jàpp ba sell daal di bindal ko aaya bi waaye bu koy bind day tijjee li nga xam ne mooy suuratul fatihatul kitab lay tijjee bu paree teg ci aaya bi di allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka miskatin ba ci li nga xam ne mooy bi kulli shay'in alim fa aaya bayam nit ki baamu aaya bi ñetti yoon ginnaaw ba mu bindee fatiha mu bind aaya bi ñetti yoon bu noppee ci loolu tëjee ko li nga xam ne moo di salaatul fatiha moom lay tëjee mbind mi tëjee ko ginnaaw salaatul fatihi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bu ko defee mu yéene ci soxlaay faj bët yi ëf ko ci jënd ndoxu Evian waaw te du ko def ndoxu robinet bi ndoxu Evian ngay jënd ndox moo xam ne amul benn microbe bu ko defee daa di ci xooj li nga xam ne mooy kayit bi nga bind bu ko ci xoojee daa di ko ci bàyyi ba mu am 24 heures mu dindi kayit wi sànni waaw du ko jàmb ndax bu ko jàmbee mun na cee des ay trace ay maanaam xentit bu ko defee mu jël ndox mi lay jël ginnaaw ba nga ko bindee ndox mi lay xel di sëlmu waaw da koy sëlmoo rek suba teel bu yeewoo ndox mi lay sëlmoo balaa sëlmu dara toog tuuti sooga sëlmu wala sangu ji guddi gi balaa tëdd mu sëlmu ci ndox mi waaye moo ngi koy def diiru weer képp ku ko def te am ci yaqin alquran la ci kàttanu yàlla dana saafara say bët incha allahu rabbi